ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. léegi rek ñu bàyyi xel boobu léegi ci xew ki nga xam ne mën naa ne moo di Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul ñu jàkkaarloog suñu beneen maman muy maire Dia bi vraiment mi def lu am solo ci diwaanu réew maman ñu ngi leen nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di fay bu baax. ñu bëggoon xam rek vraiment lu waral teewaay bi. ñu ngi leen ñaanal gudd fan ak wér. di wax bis bi nu daje yàlla ba muy sunu mujj gi daje. man nag ku ma laaj ci njabootu Alé Ndiaye dinaa am lu ma wax xam nga nit ku am jom sa baay am jom nga fekk ko ci jom dikk jaar ca sa tànki baay baax rek ngay def bii bis bu ko Alaaji Alé Ndiaye fekke woon mu gën fee neex de waaye ma Lamine Fatim Bakary Baye fekke wu ko waaye njëmbatam deg na de njabootam gi yal na leen yàlla yiir yàlla bu leen kenn yërëm Aziz nag de rakki Masata taaw waaye da leen yéen ñëpp toog leen ma doon seen mag yaatal ñëpp dama ko ne léegi ci biir baas bi wàcc nga wàccaaleenu Abdou Aziz Alé Ndiaye wàcc na wàccaaleenu teral na baayam teral na askan wi teral ay rakam doom ji mu tudde nag tubaarkalla macha allah Baye Ndiaye nee naa leen sama woy waa ngi doo ko am tey sens ma Lamine Fatim Bakary ni mu doon fekku leen fi Baye dafa am kilifa am yar fonk magam jaar ci ay tànkam mooy loxoom mooy ndeyjooram am kilifa moo ko may lii tey boo nee Aziz rek danga naan Baye boo nee Baye danga naan Aziz boo nee Baye danga naan Babacar Ndiaye soo nee Baye danga naan njabootu Alé Ndiaye seen taw Baye ba toog ne di Alaaji Alé Ndiaye mi ngi nii génnul baas bi kon boo ma laajee ci ñoom ma xam lu ma mën a wax waaye ki nga xam ne mën naa ne moo di Miss jël xale mën naa ne dalal ko mu ñëw sëy si déjà mu nekk beneen affaire boo xam ne ñu ngi jàngale leneen ak leneen. xam nga Miss Ndiaye lan la doon galen Miss kooku Seck Ndiaye ak Atoumane Abou Demba Baye Mar dañ koy ñaanal gudd fan rek ak wér yàlla bàyyi ko ci kanam njaboot gi tubaarkalla macha allah de aawo Aziz fekk maam Binta nekk fi jiitu ko ci kër gi dur taaw bi mu ñëw tubaarkalla macha allah topp ci ginnaawam kon bu Aïssa ñëwee day topp ci ginnaawam rek yal na nu yàlla jàppale yàlla bàyyi leen ak seen jëkkër bàyyi leen ak seen njaboot ci barke Seydina kontaan nañu bu baax a baax. maa gën a kontaan ci yéen maa gën a kontaan ci yéen non sama diggante ak ñoom Aziz ah Ismaïla Mbaye Ismaïla dama laaj ni ma sa diggante ak ñoom Aziz lan la ba bu ñuy dem woo la sama diggante ak ñoom jullik suba la ñaar rakkay dañ koy biral li ci des dañ koy yàllu duma seen géwél seen mag laa ñoo bokk ndey ak baay ñu xam cër bi nag billaay wallaay taala barke Cheikh Mat Lamine Bara sama rakk yi gudd fan rek laa leen di ñaanal gumma nag mënul lu du rey la jommal la dofloo sab taaw kër goo dëkk mu lakk ko loolu dong lan man ak man loolu ma boole ak ñoom ca bu yàgg nag te génnewunu ma nag
te fonk nanu ma nag te respecté nanu ma te jox nan ma sama place yal na leen yàlla cëral ñoom sama sak lanu man seen sak laa rek ma Babacar Ndiaye may oto bi dama ni Aziz du ma jooy lii rek doy na du ma jooy samay rakk lan du ma leen di ñaanal gudd fa boo ma gisee ma ngàbb sama saak bi baagante te suba ba tey mujjee am xew dama ne mais xew mi fi mujjee am lu la Babacar defal Yundaay la ko jox 0 kilomètre ma nga ne ñoo fekk Yundaay ñoo ko fekk Youssou Dieng mi ma ko jox waaw ñoo ko fekk foofa toj bu tabaski jotee Aziz dama jox xarit tabaski te bu may jox du ma jox xar damay jox xaalisu xar ba pare daa di wëlbatiku nag wàññi nag ne xale yi na ngéwél neex déglu lii de ni leen na ngeen jënd fur wi jënd boisson jënd ndox na ngéwél neex de Masata Ndiaye seen taawu baay bi da daan yeew xar yi te sama buntu kër di ma ko jox deseelu nu ma dara sama digganteeg baay nag moom jullik suba la ñaar rakkay dañ ko bi dañ ko yàllu tey kuy géwél ñëwoon ma may la bàyyi lan tudde doom nañ sa sañse bi lu waral li nga xam ne moo di teewaay bi xanaa Abdou Aziz Ndiaye bëgg ma téye ma te fonk ma bàyyam gën maa bëgg ñëpp di bàyyaale dégg nga ma ko fekk nga bàyyi aale ci yoonu baax bay ci sawar ba ñëpp ne laa waax ku tudde doomu jël ci ay jikkoom jikkoy al amin la lamboo mi turandoom ni ko tarixa cheikh bi nga bokk dañu lay tiitaroo li ko boo bëggee mu bëgg tuddal sëñ Babacar boo bëggee mu bëgg tuddal al amin ne Abdou Aziz Aale Ndiaye ni ko Tiwaawan ngay dem tubarkalla macha allah bàyyi lay bàyyam dëgg la alima jigéen jaxu Malamine Fatim Bakary alima jigéen Ndiaye alima jigéen Bakary pour àndal Abdou Sega alpak yaay ku mbay bàyyam kooku Masaay bàyyam Masa Ali Boy misel Sambay Naar Diana Sambay Naar coppati Sambay Naar bis bi yal na ko yàlla saral ñu ngente nag xale bu baax bu am yar tubaarkàlla macha allah waaye lu jin di Aïcha Rasoul Ndiaye waaye tey lu jin njaaga aji xujjaay njaag yaa ngi may dégg turu yi ngi la yaayam tudd jumaa yaayam tubaarkàlla macha allah fii daal dara du set kajam maman kontaan naa ci yow maman bisu maman tuuti rek s'il vous plaît ñu xam rek ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ñu bëggoon xam rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax maman tuuti rek maman ñu ngi lay nuyu rek ñu bëggoon xam vraiment lu waral li nga xam ne mën naa la moo di teewaay bëgguma wax ngeen ne damay wax wala yow suñu xarit nga te da nga baax lu waral teewaay bi rek wax dëgg yàlla nekk bàjjenu liir bi wax dëgg yàlla Aziz moom koo jëflanteel depuis fukki at donc wax dëgg yàlla bisam nga teew ci war na waaw Aziz moom wax dëgg yàlla dootul li ma koy woowee tuteur dootul suñu xarit wala suñu góor Aziz dafa dem ba wax dëgg yàlla bokk geeg direct lépp lal ko donc dañuy sant yàlla rek si ñëw bi nga xam ne ñëwal nañ ko ci bis mu def benn geste bu noble tuddee doom ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye Sénégal yëpp kontaan nañu yaay waaw noonu la Baye kat wax dëgg yàlla Baye Aziz te Aziz la Baye lu war la def waaw nit ki moom boo defee li la war rek wàccoog ñu la wër taxawaayu Miss Ndiaye ci biir kër gi taxawaayu Miss Ndiaye rek ci biir kër gi man la ko war ku nekk nag boo nekkee ci li la war rek noonu la demee sa jàmm bisu ngoonee ngi noonu vraiment nekk na lu am solo nee naa la tey ñu ngi ci mën naa ne baptême royal ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye waaw mu ngi noonu tous les jours waaw comme tous les jours da nga ma def lii yàlla baax na laajal gaaw mais geste bu rafet bi nga xam ne Aziz Ndiaye def na ko tey jël doom tuddee ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye li ni mel noo ko gisee Aziz mooy Baye Diomaye mooy Sonko benn la rek ñoo demandoo uteendoo amandoo ñëwandoo tuddeendoo ay doom loolu kese la sa jàmm yàgg métier nekk geste bi nga xam ne Aziz def na ko tey jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye noo ko gisee rek maman Baye Ndiaye la tuddee doom ji waaw loolu moom dañ leen di ñaanal rek parce que ay mag ak rakk lañu waaye ku nekk ñaan nga yàlla am ku mel ne Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ñaari doomu nday yu juboo nii yal na leen yàlla lafal ca waaw kontaan nañ Aziz bu tuddee Baye Ndiaye loolu du loo xam ne dafa bett nit ñi parce que Baye mooy Aziz mooy Baye yal na ko yàlla jàppale yàlla defal leen jàmm waa kër Alaaji Aale Ndiaye kenn mënu leen a fay waaw sa relation ak ki nga xam ne moo di Aïcha ñëw yaayoo ma rek bëgg ma Aziz ne ko seetal taasukat yi ku la neex mu ne Njole Taal mooy sama yaay te ba mu ko waxee ba tey dara deñu ci
ma koy ñaanal xale bi yal na ko yàlla may xéewal yàlla defal ko jàmm bésam bi yal na ci am ndam ci barke Seydina Mohamed waaw loolu rek laay ñaan. suñu yaay ji Miss tamit gis nañ nu mu dalalee ñi nga xam ne moo di xale yi. mais Miss Ndiaye dafa baax kenn gënu ko ku baax la. maman yàlla sa jàmm fi nga xam ne moo di ci baptême royal ki nga xam ne moo di Aïcha Rasoul tey ñu gis Aziz Ndiaye def na geste bu nice jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye maman ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. asalaamaaleykum ñoo ngi sant yàlla jul Seydina Mohamed sant yàlla rek ndax ñun ay maam lañu maame loo ci doon fekke yàlla nañu yàgg a fekke Aziz nag li mu def rafet na jël doomam tudde ko rakkam loolu dara mënu ko fay yàlla na yàlla barkeel doom ji dund bay takk jabar ba ñun maam yi ñu fekk ko ñun ak seen yaay Adja Khoudia Diop ay nitam lañu ay xaritam lañu kon nag yàlla nañu fekke lépp ñun maam yi daraje Seydina Mohamed ñu ngi sant bu baax Aziz Ndiaye di sant yaayam bu baax Khoudia Diop. loolu di kàddu ñi nga xam ne mën naa ne ñoo di xale yi rek loolu di dégg rek waaw. xanaa ngeen góorgóorlu rek. waaw góorgóorlu rek laa leen dégg. maman ñu ngi lay nuyu bu baax a baax rek ci geste bi nga xam ne Aziz Ndiaye def na ko jël doom tuddee ko ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye noo gisee li nga mel. xanaa sant yàlla rek di ci Seydina Mohamed di ñaan nekk bi yàgg lool te yàlla yokk jubóo gi waaye sant rek sant bu baax Seexul Xaadim bu wér. ok dem ci beneen maire bi rek Thiam maman geste bi nañ tey nañ Sénégalais yëpp a ci kontaan noo ko gisee. xanaa kontaan rek ñëpp a kontaan si basi def yàlla ko yàlla jàppale barke Seydina Mohamed kontaan nañ trop. maa yow tamit loo ci sànni rek ci geste bi Aziz def. man ñëpp ñoo war a wax waaye man maa war a wax ci Aziz Ndiaye te ci lii day dem fu nekk li may wax ku ko dégg dina xam ne ñii toog dinañ xam ne li may wax ci Aziz Ndiaye dëgg la Aziz Ndiaye dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal sutura di ko ñaanal yàlla na ko yàlla aar te sàmm ko doom ji ñu fi ñu ngénte tey ku fekkee ngénteem li yàlla na nga fekkee takkum jabaram tuddee na ko ku baax tuddee na ko ku yaru tuddee na ko ku am kilifa muy Baye Ndiaye kon dañuy ñaan yàlla yal na yàlla mottali lépp yal na yàlla yeggale lépp ci barke Seydina Muhammad man muy wax waaw muy yow yaatal ñi nga xam ne moo di xale ci biir kër gi kenn merul ñëpp a kontaan daal ñëpp a kontaan moom it muy aaw buur këram nekk nit ku baax di nekk nit ku dal Aïcha Rasoul ñëw na ko foo teggi sa tànk dama ko fay teg moom la ñuy ngénte tey kon dañuy ñaan yàlla lii mu def tàmbali ko di def lu baax defal ñëpp kenn ku ne li ko war ci moom mu di ko def yàlla na ko yàlla mottali te yàlla yeggaleel ko yéeneem ci barke Seydina Mohamed kontaan nañ jërëjëf. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg borom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong ki nga xam ni moom mooy borom kër gi dafay bëri doole lool sax kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko